Assalamualaikum guys, bëgg naa leen bàyyi nañ ki jàmm man maa ngi jàmm ba alhamdulillah. Tey dama leen di wan partie 2 ci application Clipclaps mooy application bi ngay gagné xaalis ak sa téléphone. Vidéo tey bi nag dama leen di wan nan ngeen di retirer seen xaalis bi nekk ci application Clipclaps ak nan ngeen di dugalee vidéo ci application Clipclaps ak nan ngeen di def sa pièce yi ngeen am ci application Clipclaps ngeen def ko xaalis pour mën koo retirer ci application PayPal. Léegi dañuy dem ouvrir application Clipclaps. Boo ouvrir application Clipclaps dama leen di njëkk a wan nan ngeen di dugalee vidéo ci application Clipclaps ak nan ngeen xamee fan la seen vidéo nekk ci application Clipclaps. Da ngeen def mi ci côté bi boo bësee mi nga ñëw bës plus bi comme démb ni ma leen ko wane woon boo bësee plus bi mu yóbbu la sa galerie bu fekkee yaa ngi koy doog a bës ngay def autoriser da lay indil autorisation yi nga bës autoriser. Léegi bi ci kaw mooy YouTube, deuxième bi mooy galerie. Boo dikkee ci deuxième bi après nga dem tànn vidéo bi ngay dugal galerie. Léegi ñu tànn benn vidéo ñu dugal vidéo bi. Léegi bu ñu dugal vidéo bi fële ci kaw mooy boo bëggee changer vitesse vidéo bi comme 1 bi nga changer vitesse bi gisoo vitesse bi gaaw na 2 bi mooy nga gën koo changer mu delluwaat 1. Léegi boo bëggee couper vidéo son bi da ngay bës ci côté bi boo bëggee couper son bi da ngay bës kii bi ci kaw ci watu 1 bi gaaw noonu nga couper son bi. Léegi fii da ngay bës sélection channel fii obligatoire la il faut nga def ko boo ko deful vidéo bi du mën a dugg nga tànn catégorie vidéo bi. fii mooy catégorie vidéo bi bu dikkee da ngay tànn anime comme ñun anime la ñuy dugal bu fekkee sport ngay dugal mën nga dugal sport fashion new movie mooy film technologie fun gaming musique yeneen xool danse yeneen xool ban catégorie ban façon vidéo ngeen di dugal. Léegi ngeen bës anime clip comme man mi vidéo bi may dugal anime clip la. Léegi fii nga ñëw bind titre bi moom tamit obligatoire nga bind bouton d'abonné obligatoire la. Léegi fii nga ñëw bës original léegi booy bësee original nga bës next boo bësee next fii comme TikTok da ngay bind bouton après fii nga def espace nga def abonné bouton d'abonné nga def espace comme YouTube comme TikTok ni ngay dugalee ay pour moi ay forme like million après nga bës next boo bësee next vidéo bi mi ngi dugg. Léegi dama leen wan bu ngeen dugalee vidéo ba pare fan lay nekk gisoo vidéo bi mi ngi dugg boo dugalee vidéo ba pare da ngay bës my upload foofu la say vidéo di nekk mooy fii nii boo bësee my upload fii la say vidéo di nekk yi nga mës a dugal yëpp ci application bi fii lay nekk. Gisoo vidéo bi ñu dugal léegi mi ngi nii am na 33 clap ak 45 views gisoo vidéo yi ñu mës a dugal yëpp ci application bi moo nekk nii. Léegi nan ngay échanger sa xaalis bi nga am pour def ko billet pour mën koo yóbbu PayPal. Léegi da ngay bës sa pièce ba léegi nga am ci kaw sa pièce yi boo bësee sa pièce yi ngeen xaar après fii gisoo mu def cash échange fi mu bës cash échange moom ngeen di bës bu ngeen bësee cash échange gisoo 18500 lañ am 18000 égale 0,18 bu fekkee da ngaa bëgg a wàññi bëggoo dugal 18000 yëpp da ngay wàññi da ngay bës da ngay kii sa loxo nii. Léegi mu ngi 0,10 mooy 10000 nga wàññi nii 0,8 0,7 mooy 7000 yéenay xool ñaata ngeen dugal après bu ngeen paree ngeen bës cash bu ngeen bësee cash da koy échanger rapidement. Léegi nan ngay yóbboo sa xaalis bi nga am fii ci application bi PayPal boo ko yóbboo PayPal boo ko bëggee yóbbu PayPal da ngay ñëw ci da ngay bësaat sa xaalis bi nga am sa pièces yi nga am boo bësaatee xaalis bi nga ñëw ci cash boo ñëwee ci cash gisoo am na 2,81 xaalis égal 6 francs CFA égal 1565 ci francs CFA. Léegi boo ko bëggee yóbbu ci PayPal il faut nga matal 10 000 euros boo matalee 10 000 euros da ngay bës 10 bi après nga yóbbul ko ci PayPal gisoo matalagul moo tax indiwul directement PayPal mais bu matee naa ci def vidéo spéciale pour nga yóbbu ko ci PayPal. Léegi nan nga koy defee crédit téléphonique da ngay bës ci beneen côté bi fi mu def audio boo bësee ci beneen côté bi tamit nga def naa ci vidéo dem nga bës mobile recharge boo bësee mobile recharge nga tànn réew bi nga nekk comme Sénégal nga tànn Sénégal mobile recharge boo tànnee Sénégal après fii nga ñëw tànn piis yi nga yor comme Orange nga yor wala Expresso wala Free boo dikkee fii nga tànn Orange wala Expresso wala Free ñu tànn Orange fii ci suuf nga def sa numéro téléphone boo defee sa numéro téléphone après nga def confirme. Boo defee confirme matagoo amagoo pour nga mën a jàllale sa numéro téléphone pour nga mën koo def crédit Orange il faut nga matal 10 000 euros nga koy doog a mën a jàllale. Nan ngay gagné 1 euro ci application bi boo dikkee gagné 1 euro da ngay bës ci reward ci digg bi fi ngay ubbee sa kees yi. Léegi boo ko bësee nga bës redeem ci kaw na leen affaire boobu moo bëri ci kaw te def cadeau bi. Léegi boo ko bësee après fii nga ñëw bind code bi nekk ci description vidéo bi wala ci kaw vidéo bi noonu. Léegi code bi mooy boo bëggee gaaw code bi ngay bind mooy 84 98 64 80 37
84 98 64 80 37 code bi boko dugalé di nga gagner 1 euro rapidement di nga gis ni gagner nga 1 euro boy doga dik ci application bi li mo nekkon vidéo tay bi bu fekkee vidéo bi neex na la bul faté partager vidéo bi like vidéo bi abonné pour chaîne bi gëna am doolé kon gaay bu benen vidéo inshallah